salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi leen di yow ñu ngi leen di siyaar bu baax di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal suñu borom mu yàggal fi Cheikh Mouridine Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te suñu borom mooy ko wér. tey nag ñu ngi nii ci Touba nekk ci diggu màggal gi di bëccëgu màggal gi di yooru màggal gi. gis ngeen liñ tàmbale ci suba ba léegi yaakaar naa ni képp kuy suivre Hizbut Rahmane TV rek gis nga direct bi mi ngi daw lépp lu warloo ak màggal gi rek mbokk taalibe bi depuis ba ñu yeewoo ba léegi ñu ngi ci. ñu doxantu woon nag ba ñëw fii ci waañ wi seet si woon ñi nga xam ni ñoom ñooy waajal xéewal yi ak bernde yi xam nañ ku wax màggal wax xéewal wax bernde te loolu moom ay nit ñoo koy waajal di ko def. tey nag ñu doxantu woon fii ci waañ wi doon leen siyaare di xool yan jafe-jafe la ñu dund ci waañ wi. ak it fan la ñu toll ci waajaayu xidma gi ñu ngi toog ak nag suñu jëwriñ Al Amine Ba nga xam ni moom daanaka lépp lu ñu jëm ci wàllum wayal soow moom ci loxoom la nekk ndax loolu wàllam la suñu borom moo ko cërale waaye moom yamul ci loolu lépp luy yoo xam dañ koy waajal ci wàllum bernde boo ñëwee di nga ci fekk loxoom yaakaar naa ni ku yàgg a suivre Hizbut Rahmane di nga gis kanamam yàgg ko gis di nga gis mu saa yu nekk rek muy màggal Touba màggal Daaru di nga ko fekk ci xidma gi muy liggéey. tey nag moom la ñuy njëkk a nuyu di ko maanaam di ko siyaar ci bisu màggal gi Al Amine maa ngi lay nuyu. maa ngi lay sant Baye Samb maa ngi lay siyaar bu wax di kontaan lool si kat yi maanaam balaa ñuy tàmbali rek gannaaw bu ñu sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké sunu borom yokk leeram bu baax di ñaanal tamit sunu jariñ ju baax yi nga xam ne mooy Cheikh Mouridine sunu borom yàggal ko fi lool. di ñaan yàlla tamit ñu fekkee ko ay at ñuy continuer di liggéeyal Sëñ Tuubaa comme nii waaw mooy comme ni nga ko waxee rek màggal ñëw nañu màggal daanak sëñ bi tënkal nañu ko bu baax a baax donc da di bis bi nga xam ne bisu sant suñu borom la waaye sant suñu borom waaye tamit lii dese bokk lépp li nga xam ne yaa ngi ko siy liggéey bisu sant bi day ay mbokk ñi nga xam ne ñoom ñooy daje bu ñu dajee dafa am ñi nga xam ni dañuy toog di duruus di jàng alxuraan am ñi nga xam ne dañuy toog di liggéey am ñi nga xam tamit dañuy toog di indi ndox yi waaw mooy di def comme li nga waxoon sànq ay xidma wayal sow ak yooyu yëpp waaye ñoo ngi leen di sant bu baax di sant mbokk taal bi tamit di sant suñu jawrin rais macha allah nekk si kanam lool waaw jàmbaar bu mag di sant tamit Al Amine Gueye ak mbooleem mbokk taal bi yi nga xam ne ñoo ngi fi nekk ku lim day juum waaye wax dëgg fa yàlla ay jàmbaar lañu lool di ñaan yàlla suñu borom loolu continuer wéy bu baax a baax ndaxte lépp li nga xam ne liggéey nga ko fi rek ñu naan lépp li nga xam ne yaa ngi koy liggéey fas si te yàlla doo nga tax nga fas si jaamu yàlla nga fas si liggéeyal sëriñ bi ak ngërëmal sëriñ bi ndaxte que loolu jaamu yàlla la voilà xam naa ni mbokk taal bi ñoo ngi si taxaw bu baax a baax nga xam ne dara manqué wu fi waaw lépp li nga xam ne gars yi soxla nañ ko ñoo ngi koy indi même salte sax bu taxaw sa kanam ñoom duñ koy dindi di ñaan yàlla mu leeral ne la islam dafa set islam dafa sell kon sell gi nga xam ne moo nekk si islam ñoo ngi koy doxal seen jaamu yàlla seen set jaamu yàlla bu ñuy jaam ñoo ngi koy setal boole si ñam bi nga xam ne ñu ngi koy defar sax ñoo ngi koy setal te ñoo ngi wax naan ki nga xam ne mu ngi nekku di jaamu yàlla fekk ne mu ngi lay jox ñam wala mu ngi yaa ngi ànd ak moom di lekk wala mu ngi laal ñam bi amaana loxoom dina génne ay tooxi bakkaar yi nga xam ne di dugg si ñam bi waaye ñii moom suñu borom nañ ñaan yàlla nga xam ni mbokk taal bi moom bu ñu la defaree ñam boobu santal yàlla bu baax a baax ndaxte que dina nekk ay nit ñi nga xam ne dañoo sell lool di waajal waxtu julli ju baax ñoom boole si tamit lépp lu ñuy def tamit ñoo ngi si jiital ngëm yàlla bu wér ak xol bu set wecc di ñaan yàlla rek suñu borom fekkee ñu ko ay at ñu ñaan yàlla tamit lépp li nga xam ne liggéey nañ ko fii lu mu as tuuti lu mu tuuti nañ ko suñu borom fay ëllëg waaw yàlla na fekk tamit yàlla tax la même bu nekkutoon yàlla tax yàlla na ko suñu borom def te yàlla doo nga tax waaw ndaxte que loolu dong la ñu am wax nag yombul ñoo ngi tuub bu baax di sant la bu baax di sant tamit jëriñ jaale bu baax di sant mbokk taal bi bu baax a baax di kontaan di leen jégalu bu baax tamit waaw di kontaan lool si màggal gi di sant sëñ bi tamit di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndaxte que gis nañ fi kat yu dem kontaan nañu lool
loolu dong mooy islam bi innamal mu'minuna ixwa kon ixwa bi fépp fi nga xam ni nit ki feexe na ixwa bi mën a ànd rek waaw raxas sunu xol yi set ànd te dégg maanaam ànd te yàlla doo nga tax waaw nga xam ne ñuy dimbalante tamit di dimbalante comme ni ñuy dimbalante suñuy biir di ko dimbalante si ay kaddu di ko dimbalante tamit si wàllu sell tamit ñu bañ see yokkat ndaxte que loolu moo nekkoon taxawaay ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon doon ay gaay yàlla yu wér waaw di ñaan tamit waaw sëñ bi moom kenn mënu ko ñaanal moom moo ñuy ñaanal nañ di ñëw xasit bi quoi mooy suñu jox xasit rasul waaw di ñaan loolu macha allah kon di leen sant gërëm di leen gërëm bu baax a baax di tuub bu baax si kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu jaajëf jërëjëf Al Amine kàddu yi am na solo lool ni nga ko waxee noonu rek la xam naa dañuy jàll ci beneen jëw ni rek ndax waxtu bi moo ñu xoj comme niñ leen ko waxe woon rek ba tey ñu ngi ci biir waañ wi ñu fekkaat fi suñu beneen jëwriñ muy jëwriñ Serigne Saliou di jëwriñ boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bi moom la ñu fekk ci waañ ñu fas yéene waxtaan ak moom ay kàddu ndax wax nañ ko sànq képp ku wax màggal wax bernde képp ku wax màggal wax xéewal te xéewal yooyu xéewal yu ñu war a waajal lay doon yoo xam ne saa yoo ko joxee mbokk jullit yi màggal si rek seen xol mën a sedd kon loolu faaw mu aajowoo coono ngir mën a xéewali mën a maanaam mën a xéewale kon sëñ Saliou dañ lay bàyyi nga nuyoo buñ paree ñu dugg yow incha allah ci ay laaj yu ndaw rek xam naa du gudd ndax waxtu wi moo ñu xoj sëñ Saliou maa ngi lay nuyu. waaw sëñ Sam maa lay fay bu baax a baax yaa ngi si jàmm baax rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw ñu ngi leen di ziar bu baax di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax a baax si ñëw gi ngeen fi ñëw waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen ziar bu baax kay. xanaa di la laaj du ma la doon laaj yenn jafe-jafe ngeen dund ci màggal gi ci waañ wi ren loo may wax. ah xanaa sant yàlla moom waaw dund fi benn jafe bu dul sant yàlla benn jafe-jafe bu dul sant yàlla ndax dëgg yàlla moom waañ moom kenn ku ne xam nga waañ li si nekk waaw si coonoog ak yi ngay jàkkoonteel waaye boo xoolee ki ngay liggéeyal moom da ngay sant yàlla daal waaw ak coono boo mën am moom doo ko yëg donte daa ko yëg nii rek waaye boo xoolee ki ngay liggéey rek daa xam ne lii nii sant yàlla la daal daa xam ne lii sant yàlla la bu baax a baax ndax Sëñ Tuubaa moom dafa nu woote ngir ñu santale ko yàlla ñu jàppale ko santale ko yàlla ko bisam bi kon amaana ñu ñi xam te ni ñëw nañ fi lépp loo xam te yëg nañ ko fi rek dañ siy yëg lu sant yàlla rek nañ siy yëg waaw xanaa di ñaan suñu borom rek mu may nu gën nu kàttanal ba lépp loo xam te ne mën na nga ren bu déwénee nu am lu ko fulk waaw lépp lu nu mën ren rek bu déwénee si boppam nu am lu ko fulk waaw xanaa di sant yàlla ak Cheikh Moudine waaw di ko sant bu baax a baax ndax lépp mooma waaw lépp mooma nañu si sant yàlla bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla dana ñëw màggal di ko dundee neneen noo xam te ni bokkut ak nii waaw mais màggal bi bu ñu waxee ne bu ñu fi ñëwee ba léegi amaana nga benn jot doo ko am waaw benn jot boo ko am te loolu lépp Cheikh Moudine moo tax daal nu xam ni ñuy màggale waaw ndax daan na fi ñëw nekk si yeneen yoo xam te ni wuti na ak lii waaw loolu moom da ciy sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax waaw dañ siy sant yàlla bu baax a baax. dama la fekkoon nga yor benn bool dafa mel ni ci lan ngeen toll nii. waaw instant yii dañu toll si yàq yi nag. yàq añ yi. waaw yàq añ yi pour waajal pour bu gars yi waaw bu ñu jullee ba noppi rek nu mën yàq xéwal yi. ñaata mën a ngeen teg rek. bu dee si tey jii teg nañu kii juróom mën a. ci añ bi. waaw juróom mën a waaw ak benn mën a boo xam te ni ngir gan yi. gan yi nga xam te ni jógee si waaw lak bu ñàkk saf yi waaw teg nañu juróom mën a ak benn mën a boo xam te ni pour gan yi la waaw juróom mën a ñaari tufe la ñett yi ceeb la ceebu yàpp waaw. kon daal tey loolu ngeen bëgg bëggalee ganu sëñ Touba yi. waaw loolu nga bëgg bëggalee te loolu moom xeeb nañ ko moom. wax dëgg yàlla fekkoon suñu soxla mu nekk ay junniy mën a. incha allah waaw ay junniy mën a. waaw lépp ni ngay liggéey si. ñaata nag ngeen rey. waaw rey nañu juróomi nag. ak ay ginaar juróomi nag waaw ak ay ganaar 200 ganaar. est-ce que rey nañu 200 ganaar ak juróomi nag. kon tey fii moom xanaa maanaam ay li ñuy wax ndawal moom du xanaa maanaam du fi ñàkk de. ndawal du fi ñàkk moom ndax fii bu fekkee ceeb la moom. nga xam ne yàpp ceeb la gars yi togg. yàpp ceeb jërëjëf sëñ Saliou kontaan nañ de macha allah kontaan nañ lool di la bàyyi rek nga ne ci xër bi xam naa ne yow fi mu ne amoo benn jot ñu ngi lay bàyyi nga ne ci waar wi kon xanaa dañuy xool beneen jëwriñ rek incha allah. ñu ngi taxawaat ak beneen jëwriñ ci waañ wi ñun ñëpp miin nañ ko yaakaar naa ne soxlawul di wax ndax xam nañ ko bu baax ci taxawaayam at mu nekk saa yu ñëwee ci waañ wi daañu ko fi fekk boo gisee ni mu mel nga xam ni kii moom amul benn jot daanaka laxasaayam bi moom lay duggee Touba fi moom lay sol ba muy génn Touba kon moom li ko yitteel rek maanaam moom gan ñi bëgg moom loolu rek moo ko yitteel
nga xam ne moom mbégum gan ñi moom jaral naka moom maanaam mu sacrifier léppam ngir bégal gan ñi wax dëgg yàlla xam naa ne duñ guddal sax wax dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ak moom ci question yi incha allah Rijaal ñu ngi lay nuyu. bu baax waaw kay suñu bàyyi Serigne Sam ñu ngi lay delloo nuyoo gi bu baax di la ziyaare bu baax di la sant tamit bu baax ci taxawaay bi ndaxte comme yéen tamit nin koy defee tamit yéen tamit noonu rek ngeen koy defee ginnaaw loolu dañ leen di sant bu baax a baax yéen tamit seen taxawaay di rafetlu leen seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax ñu ngi rafetlu seen taxawaay bu baax tamit. yan jafe-jafe ngeen di dund ci màggal gi maanaam ci période bi ngeen toll nii bi ngeen ñëwee léegi yan am ngeen jafe-jafe la. waaw nde bu fekkente ni dinañ am jafe-jafe si màggal gi mooy si waañ bi mooy jafe-jafe gi mooy ni ñuy def ba gan yi kontaan ni ñuy def daal ba ganuk Serigne Touba yi kontaan loolu rek mooy doon suñu yitte du ñu bëgg daal dara manqué loolu rek mooy nekk suñu pression waaye bu dul loolu daal duñu jëg benn coono suñu coono lépp mooy gan yi nañu bëgg rek loolu daal mooy suñu coono waaw loolu mooy suñu coono. macha allah yow seet naa la sànq nga mel ni ku jëndi woon ay galaas ak xaw ma ay dafa mel ni am nga loo doon jëndi sànq. waaw loolu yëpp dañ koy waajale màggal gi ngir rek lépp jag waaw ngir rek lépp jag ginnaaw borom bis bi moom daa woote nu santale ko yàlla kon sant yàlla moom balay mat faw rek ñu defe ko comme ni ko borom bis bi bëggee ci berne ci yaatal ci xéewal ci lépp lu ñu yaakaar ni maam dina tax mu jàppandi rek waaye loolu yëpp dañ koy santewaat borom bis bi waaw ginnaaw bi ñu ko sante yàlla ba noppi dañ koy sante Serigne Touba di ko sante Cheikh Abdourahmane Mbacké waaye di ko sante Cheikh Mouridine mi nga xamante ni moo nu womat goo xamante ni suñu xel yëpp daal duñ ko lax ci lenn lu dul maanaam jaamu yàlla ndax lii day delluwaat ci jaamu yàlla di nga xamante ni moom la Serigne bi woote waaye tamit di sant suñu jëwriñ général bi nga xamante ni moom mooy Raïs moom mi nga xamante ne moom mooy kilifa waañ bi moom mi nga xamante ne lépp lu fi baax rek ginnaaw yàlla ak tawféexu sëriñ bi moom la ndax coono yi muy daj ci moom rek nañuy xool buñ ko xoolee bu ñu bëggoon dellu ginnaaw sax dañuy amaat kattan ngir moom mag gi mu mag ba noppi maanaam gën noo ëpp yitte ci liggéey bi kon dañ koy sant bu baax ndax taxawaay bi yëpp lu fi baax rek maanaam moom la ndax ku Seex Muridin tànn ba jiital la ci waañ kon kooku du ko ndaw kon lépp lu fi baax lépp lu ngeen fi gis mu jag ba naan xéwal yeeg naan yeeg lépp loo fi gis rek ci tawfeexu sëriñ bi ginnaaw yàlla Raïs la kon ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi waaye ñun tamit dañuy gën a nangoo womatu di topp si ginnaawam ndax kilifa la te matee naka bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax di wàcce foofu kàddu yi bëgg noonu guddal sax waaye xëy na lu ñu miinul la daal lu ñu miinul la waaw wax yi jaxasoo ñu loolu waaye lu ñu miinul la waaye ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah di waajal waxtu bi bu baax ndax moom lu ñu jàppoon ba waxtu bi jot rek dañ koy bàyyi kon ñu ngi waajal waxtu bi ba beneen jotaay incha allah. waaw comme ni mu ko waxee rek dafa mel ne waxtu bi dugg na xam naa bu jullee ba pare daañu wéyalaat liggéey bi ndax ñi fi war a jël bari na te it séance yi ni war a jël tamit bari na tax ñu nekkul togg kese am na yeneen xidma yu fi nekk ataaya jaa ngi fi café gaa ngi fi wàllum njar mi tamit mi ngi fi te kenn ku ci nekk am nañu yéene laaj la sa li ngay dund daal ci màggal gi kon jaali ba xam naa ni dañ koy tënk foofu rek incha allah ba julli ba pare salaamaaleykum. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر